dañoo bëgg ñëpp déglu Serigne Cheikh Béthio Thioune jaamu Serigne Saliou yàlla na fi yàgg lool te wér. Cheikh Béthio Thioune jaamu Serigne Saliou yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. jërëjëf Thioune Serigne Saliou. maa ngi leen di siyaare bu baax di siyaare soxna yu tedd yi bu baax a baax di siyaare suñu jëw yi ak suñu bàyyi daara yi ñu Sëñ Matar Jaxate ak suñu Moussa Dieng suñu baara demal ñu àndal. dafa am tuuti rek moo bëgg a wax loo xam ne bu fekkee dara dund na ci luy ëpp wala aw déggin yi mën naa wuti dama ni li ma bëgg a leeral mooy mbirum Sëñ Béthio li nga xam ne moo dajale mbooloo mi fii ak jëf ji dama ciy bëgg a indi tuuti ay firnde yoo xam ne li may wax nag jënd yàlla rek tax ak jënd Serigne Saliou bu ci leneen raxee bisu màggal gi yàlla ko ma fekk moom ba mu àndee Serigne Saliou dafa yàgg te fan yii maslaa yi ak tappale yi ak jaxase yi dafa bari dafa mel ni nit ñi dañoo waxatul te yàlla tax waxatul te Sëñ Tuubaa tax mbirum Sëñ Tuubaa mënee su koo suul day bàyyi caaxaan yi tappale gis nga 1946 ko ànd ak Serigne Saliou ba tey yéen a may seere ma ne ñaata kër la Serigne Béthio tabaxal Serigne Saliou fii ci Touba ñaata daara la ko tabaxal demal xel kom léegi Serigne Saliou yi daara yi boppam yi nga xam ne fi la daa dal moo ko tabax muy ab lim nga def daara yi jàng ba ci daara yi ngaabu daara yi gën a mag Serigne bi tabax na ko xel kom ji liggéey yi ñu fi daa def muy nekk ni mu di ko sant te lépp lu ko ci sant mbooloo moom àndal a tax ba si jumaa yi Jannatul Mahwa ji mbooloo moomu Serigne Saliou nangu gum nangu seen taalibe nangu gum nangu seen positif ak boole gum leen boole ci njabootu Serigne Touba ak ci mbooleem Serigne Touba moo tax ñu jël liggéey boobee di leen ko sant bu Serigne Saliou moo gën a xàmmee kuy malfaiteur ak kuy ab taalibe ak ku jub ak ku jubati Serigne bi du jël nit ku dëng kuy tappale jël la di jël ay liggéeyam di ma teg sa loxo rawatina daara yi boppam yi nga xam ni fa lay tërbiya di fi liggéeyal Serigne Touba di fa dugal ak njabootam di fa dugal ñi nga xam ne ñoom la bëgg ñu àgg ci yàlla moo gën a xam lu leer ak lu dëgg moo gën a xam ak dëgg ak jaaxal dañoo toll ci jamono joo xam ne nag kenn ku ci dangaa yaakaar ni maanaam doo faatu wala nga dugg ci bàmmeel wala bu fi dangaa yaakaar ni beneen mën na la faa jëriñ ñu Serigne Touba dañuy seere te yàlla tax képp ku bëgg a jël mbirum Serigne Saliou génne ci Cheikh Béthio ba mu jeex ci tàkk war ngaa xoolaat sa diggante ak sa borom dañuy waxal ci dëgg léegi wax boobu ñàkk koo wax ci nekk fee mu nekk nag ak mu nekk feneen mbirum Serigne Touba noonu la demee Serigne Touba jëf moo ko jox mbooloo bi moo ko àggale fi mu àgg moo ko man loolu li mu man te loolu itam feneen fu mu mënoon a nekk fu dul fii nii mu demee rek lay demee waaye loolu firnde la ci dañ delloo Serigne Touba li mu moom Serigne Saliou buñ ko fayee buñ ko caaxaane dëgg la dafa waaye wax dafa waaye lu la neex waxal waaye day kenn ku ci ne lam la woon te nga doyloo ko foofu rek nga ci mën a wax man day lii rek laa xam ci Serigne bi fii laa ci mën a waxee ci mbiram yow wóor te wóor moom mooy jëlal naa yi ko Serigne bi wax ak lam ko defal waaye amul kenn fii ku yaakaar ku mën a seere ni lii am ay pexe koy lal wala leneen bu doon ay pexe mu bari dafa bari ñoo xam ne nag dafa bari ñoo xam ne danaa liñ ci leeral tuuti ci genn kat dafa bari ñoo xam ne li nga xam ne mbirum Serigne Saliou ci boppam da leen neexut dafa war a leer ndax li mu def Serigne li mu def Cheikh Béthio ak mbooloo mu ko booleel ak lii ku ko mënoon def kenn yi da nga koy def dafa am ñoo xam ne la leen neexul mooy seen baay defu ko seen maam defu ko Serigne Saliou moo ko def da am ñoo xam ne loolu laa leen neexul waaye kenn ku ci ne la sa bàyyi def muy nit boo xam nit ku def as ndoole lu doole ji tuuti yaa ngi koy ndamoo di ko sagoo foo ko gis teg ko ca kaw la ñuy wax ci Serigne Saliou tax kuy jàpp Cheikh Béthio jàpp ko Serigne Saliou tax ku koy bàyyi na nga ko bàyyi te jàpp ni Serigne Saliou ko def ni mu mel koo xam ne li Serigne Saliou def daa am lu la ca neexul Serigne Saliou ngay wan na kenn ku ci ne kala yàlla booleel
nit ki la yàlla booleel da nga gis ci moom lu la neex da nga gis ci moom lu la neexul waaye da ngeen di jël lu leen neex ci moom di ko muñe la leen naqari ci moom loolu sëriñ bi loolu la jàngale dégg ngeen loolu bu baax kon nañ delloo si xel yi te bàyyi tampare yi te bàyyi caaxaan yi lii sëriñ Saliou ko def koo xam lu sëriñ Saliou def ñëw na day nga tëju ci miir te kat da ngay gis jàll bi waaye faaw lii nag du def ba na ko Sénégal yëpp xam li des nag mbirum yàlla ci waa jëm baax waaye mbooloo mi bi ñuy mànti biir li ngay tappalekat bu doon loolu sëriñ Saliou du leen reconnaître ba di leen def la dara barab bii ma waa bii moo fi def junniy pàkk am yi tak ni ko yàgg sa mbooloo dëkk leen ci bépp liggéey bu mu ko mas a joxe moo ko mbooloo ko tax kon bu fekkee am na ñeneen ñuy jaar feneen jël mbooloo moom di leen dëkkal feneen kon ñun ñi nga xam ne ay murid lañ dong sax wala ñuy tëral Serigne Touba rek wala ñu rawatina ngay tëral Serigne Saliou loolu waroo ko nam dañuy wax dëgg te yàlla tax. yow kàddu gi ma leen a bëgg a wax ci ni mu ko mën a xamee sëñ Abdoulaye Mbacké moom Serigne Touba mooy way juru moo jur baayam sëñ Abdoulaye Mbacké moom Serigne Touba way juru bu jigéen Serigne Saliou mi doon wax moo ko meññ moom mii nag loolu yi Serigne Saliou ko yor ci daara bi jàngal ko tërbiye ko tarxiye ko tasfiye ko moom moo def témoignage. mbokki taalibe yi mbokki jullit yi fi teew ak yàlla yéene teew di maa ngi nuyu ñëpp di saare ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp dañ xaar am Samba yow mi nga xam ne yooyu jullit dañ saa yow mi nga xam ne yaay jullit bu mag ñu ngi leen di yóbbu di nuyu Cheikh Bandi ak cant ak ngërëm waaw di leen xamal ni lépp sant yàlla rek sant yàlla rek soxna Mboose ñu ngi lay nuyu yaag njaboot gi rek naw la yi nga ànd fii ci barab di santaat Serigne Saliou bu baax a baax a baax xam ni jëfam it nii rek la mën a demee. déglu leen waay. tànk kanam rek la ay tànk ginnaaw amu ko bu ko jege doo ko am fu ànd ak moom doo ko am du ko xam sax te xamee ko te yéene aw yiw rek sax doo ko am kon jëf ji nii rek la ñu ngi yóbbante nuyoo bu baax nag ci moom di leen xamal ni sant yàlla bu baax dañ sant yàlla te dalal xëy te lépp ñu ne la ko jox yàlla ndax yàlla rek ku fi masa ne yàlla la jiitu te ku fi ne ku ne yàlla la fi mu kon yàlla rek fi ne te lépp it moo ma nag lépp it ab dogalam rek la dañ dee loolu lépp ci loxo yàlla te xam ne yàlla ngi defoon lii moo defoon la woon moo def lii te ëllëg mooy def leneen kon nan foofu lépp delloo ko ci loxo yàlla xam ni Serigne Saliou bi lay defar bi dara du yàlla te kenn koo xam ni waxuma la sax ci du yàlla waaye kuy mas a bëgg itam ay rek te muy dëgg ci yow sax yàlla naan la teg na la ba ñu xam ne teg na la nag bu dee fa cër àdduna soog ñuy def na waxuma la nekk koo xam ne cër ci jur yàlla ngay def cër ñett moom kenn koy nag ci ku bëgg dara ku bëgg a tekk dara waaw day ëllëg lii natt rek la waaye natt yi nag bu ñu muñee te rafetal ko lépp ak defar rek lay doon ndax am na ku ñuy wax signal lii ñëw ba ñu dooroon ci digg sëriñ bi bis ñëw rek sa war a di tuddee kër nag lépp kër nga jeex tàkk mu jaaxle lool te booba ab ban sëmunu ko am mu ñëw ci ñu ne ko man dem ak sama kër ga sa war a jël na lépp sëriñ bi ne tekk ba yàgg ma ne ko dama tabaxe ko mu jaaxle lool
ci xelam moom ndax lii ndax génn ci génn damay doon demal tabaxi ko rek ci koo xam ne yow mënu bantukat sa mënu ko am mu ne tekk ba yàgg mu ne man de dama ñibbi li tax ma dund ko yëgal sax bëggoon nga aal na ci donga yi ñu ma ci jàppale door la may ban door la ut le ma di tax ak akom ñaax rek ba ma am moom fanaan sëñ bi xanaa da ngaa dégg li ma la wax dama tabaxi ko muy tekk jaaxle lool ba yàgg mu ne ko bul xam noo koy tabaxee dama dugal dem def li ma la wax mu daal di ñëpp dem toog ci kër gi ni tekk ba yàgg rek benn camion chargé fa ciment ba fees ñëw ñu juree taxi ah lii de waaye si àll yi kilifa bi yónni moo la ko jox nee na nga xam na ni jiyee am na fi ci day dogalu yàlla moo la dimbalee lii mu dem ba kër gépp day essence waaye dafa am mbir moo xam ne bu ñëwee yàqul day defar boo ko defee nag loola négocier bi ñëpp nan dal rek te rafetal lépp te xam ni lépp ci lu baax lay mujj ñun de ñoo ñaan ci yàlla ak Sëriñ Tuubaa fee mu nekk sëriñ bi day koy liggéeyloo moo xam nag waxtu bu mu fa koy jëlee waaye bu dee sunu xel ak sunu xalaat ak sunu xol yàlla du fa gaaw a jëlee lool te lu mu amoon lu mu gisoon ak lu mu doon sant Sëriñ Saliou ku ne xam na ni ku gis lii waaye lii doy na sëkk firnde ku ne xam na ni lépp kanam la jëm jataay bee yàlla ko fa yàlla jëlee indi ko ci yaatu gi indi ko ci liggéeyu mbir njaboot gi te fàttaloo ko lu mel noonee te mbañaamati ba faw ci dara ji Sëriñ Tuubaa man de léegi la ma sama doom woo rek nga ma ndax yëggal liggéeyu Cheikh Béthio bi agsi na ma ne ko maa ngi jël sama oto léegi ànd ak sëñ Bara mi ñëw seet si liggéey bi kon nag nan la fekk njort rek di fi sëñ Saliou moom ca kanam rek la jëm jërëjëf Saliou Mbacke jërëjëfati Serigne Saliou Mbacke Cheikh Béthio Thioune yal na fi yàgg lool te wér Cheikh Béthio Thioune yal na fi yàgg lool te wér Serigne Saliou ñu ngi nuyu ñu lay nuyu di nuyu sa rakk yu baax yii ak sa waajur yu baax yii toog ak suñu bàyyi taalibe yii toog te mbokki taalibe yëpp ñu ngi leen di nuyu tey sant bu baax ci bis bii ndax bis bi kat day bisu Serigne Touba Serigne Saliou jox ndigal Serigne Béthio di ko màggalloo ci bis bii di ko ci jëfloo ci Serigne Saliou nag mooy loo xam ne du dellu ginnaaw mukk ndax ñii fi jaar wax ci liñ ci wax day mel ni doy na sëkk waaye da ko santoon ab liggéey ci màggal gii ci santaan yi ñi ko wër ñëpp te ñooñu Serigne Saliou indi leen fi te ñu yaakaar ko lool bëgg ko te tumranke lool ci fànn gi nga xam ne moom la Serigne Béthio jëflanteeg ñoom te Serigne Saliou digal ko ko nga xam ne mën na fanweeri waañ ak juróom te waañ wu nekk Serigne Béthio dina fa yóbbu juróom-ñaari nag ak la koy togg ak mbooloo ma koy togg suñu ko toggee ba noppi ñu jël ko teg ci loxoy waa quartier ba fa nekk amul xeej gi amul seen ñi di leen teg ganale di leen ci dara defal lañu bëgg lépp nga xam ne ña koy togg bu ñu noppee dañ koy teg ci seen i loxo ndaxte loolu kat Serigne Saliou moo ko waxoon moo ko ne seen jaani ñoom day damaa woote ñu ñëw te bi ñu ñëwee am na ci ñoo xam ne sax indiwuñu dara ndax bëgg ma ak bëgg dëkk bi kon day da nga leen jàppale ci màggal gi te dimbali leen ndimbal loolee nag sëñ Béthio saa su nekk ca la nekk du ci jóge muy guddi muy bëccëg lépp lu ko Serigne Saliou dox dina ko fas yéene bokk ak ñoom ñun ñi nga xam ne nag moo di waa këram ñoo ngi sant Serigne Saliou ndax dimbali nañu lool ba boole noog Serigne Béthio mu defal lu kenn ci ñun ku nekk wiit naa yow defal la loo xam ne da ngay jàpp ne yow képp la ko Serigne Béthio defal may nañu lu ne lépp lu doomu aadama yi soxla Serigne Béthio defal nañu ko ba tax na muy guddi muy bëccëg Serigne Béthio rek la ñuy doon ba keroog àddina tukki kenn du ñu gis fenn kenn du ñu dégg ci lenn du ñu dem fenn Serigne Béthio la ñu bëgg moom la ñu yaakaar
moom la ñuy àndal ba sunu giir gi dund. ndax Serigne Saliou moo wax nun nenu def naa Serigne Béthio mii muy seen def leen ko muy seen yitte dox naa leen ndigal ngeen di jébbalu ci moom te di ko tudd ay doom. ñun nag ndigalal Serigne Saliou du ñu ko bàyyi ginnaaw moom rek la ñu jëfee. Serigne Béthio Serigne Saliou moom wax ne ànd gi ngeen ànd ak moom day sama jublu ànd gi ngeen ànd ak moom ku ànd ak moom di nga ma noppal tey di nga ma noppal ëllëg ku ànd ak moom di nga jëm si ci man di nga yëg si te di ngay wut di nga ko am. loolu nag ñun duñu ko xam Serigne Saliou wax nu ko kenn jot liwunu ko nu teewe ko di mel neneen wala ne xam keneen wala ñu jëm feneen noo ngi ci Serigne Béthio ba kenn géej gi fer Serigne Béthio yàlla na fi yàgg te wér. na ñëpp xam ne borom mi ko woote mënu koo wuute te luñ ci gis xam ne moom ku yaakaar ne doon nga ci dara yaa ngi jiw wax dëgg yàlla sunu lot moom wér nañu mbir mi noo leen ko mën a gisee ci saayir nu mu mën a toll moom borom mbir mi mooy doxal mbir gaa ñi aada woon nañu wax ne bari ko diw la ci mbartal ñun dañoo am taw feexu teg suñu loxo rek waaye lii ki ko woote du ko wuute te moom rek ko mën loolu daal laa xam ne moom soo waaw xanaa suñuy kàddu moom mooy sant bu baax Serigne Saliou tey ñaanal Cheikh bi mu yàgg fi lool te wér di bëgg lool tamit nii nga ànd ak ñun ci liggéey bi nii la Serigne bi jiitalee suñu kanam lépp tegu ci aw yoon rafet na wax dëgg yàlla xol nangu na ko lool sant nañ ci bu baax Serigne Saliou ni nga ko waxee ni la demee ndax mbirum Serigne Touba moo demee noonu dafa waxoon ne sama tay ju ne day gàcceel sama démb kon tayam ji kat gàcceel na wax dëgg yàlla démb bi yëpp fi mas a jaar la ñuy ñaanal Cheikh bi mu yàgg fi loolu te wér incha allah dina fi yàgg dina wér incha allah nag yi bari na giléem yi bari na li nu gisul bari na li nu gis a kës néew kenn mënu ko wàññi kon te lépp mooma moo ko def moom rek lañ ko delloo moo ko jox taalibe yi kenn jàpp ne wuute na ko moom daal waaw noo ko ànd ak moom ak fu mu mën a ne waaw yàlla na fi yàgg yàlla na fi yàgg loolu te wér jërëjëf asalaamaaleykum ñu leen di siyaar bu baax a baax man nag maay Cheikh Ibrahima doomu soxna Korka si cant gi ci wàllum saayar ñi ma wooyee daay mu mel ni ak defarug Serigne Béthio bu ay doomu aadama sopp ba ñu yem sax ci dama ko wax waaye amaana su ma gisee ñenn ñi bëgg boo xam ne seen biir xol bëgg boobu ñuy bëgg seen biir xol kenn moo nu defar ba tey jii bu ñu doomu aadama bu ñu yiwee bu ñu bëggee Serigne Touba bu ñu xamee xam-xam ci màggal bi bu ñuy mokkal xasaayat bi bu ñuy jël suñuy koppar bu ñu def ci Serigne Touba bu ñu seetloo lu bon loolu yëpp kon nag Cheikh Béthio ñu borom màggal ñu koy siyaar ñu koy ñaanal mu yàgg ci ànd wér te nag man su tey jii maa ngi seede sama tefee samay mbokk taal ñi Serigne Saliou ne yéen lay bëggee Cheikh Béthio waa këram yéen lay bëggee man maa ngi bëggee mbooloo mbooloo bi fier ci nekk ma nekk taalibe Cheikh Béthio ndax ma doon taalibe Cheikh Béthio kat ci ma ràññee ci biir mbooloo ndax ànd ak Cheikh Béthio doon càpp ak ànd ak Cheikh Béthio ku la gis naw la ànd ak Cheikh Béthio ku la gis bëgg laa mar ku la gis sopp la ku la gis bëgg laa tuddee doom waxuma la tuddee doom bi ñu tuddee doom bi Cheikh Béthio waaye nit ñi ànd ak Serigne Béthio ku ñu gis yéen it say doom c'est la perfection Cheikh Béthio mooy perfection Cheikh Béthio mooy li yiw Cheikh Béthio mooy li gën a màgg li gën a rafet koo koy Cheikh Béthio kon nag ñu sant bu baax a baax a baax a baax a baax